Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba cloche bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa yi. Ahmadou Mbacké Tilodi Darou Khoudoss yaakaar naa bu ñu ko waxee mooy Tilodi mooy Darou Khoudoss mooy Tilodi mooy Ousseynou Mahab ndax lépp ëttu Cheikh Mamadou Moustapha la kon loolu lépp yaakaar naa benn la kon ñu ngi leen dalal jàmm di leen masaw tamit ci yoon wi ak xat-xat yi yéen ñaar yàlla suñu borom kattan na leen wéral leen guddal seenu fan dafa leen ay wërsëg xéewalu yaatu ba li nga xam ne yéen a ngeen koo liggéey ci yoonu Cheikh Mamadou Moustapha yi suñu borom matal leen waaye li ngeen xam ne daal moom ñu ngi leen di dalal jàmm di leen wax ne moom lépp rek ñun ñoo ko bokk ndax Tilodi Darou Khoudoss Tilodi kon fa tabaaraka la ñu ngi leen sant bu baax di sant mbokk soxna yi nga xam ne yéen a ànd ngeen bokk liggéeyu Cheikh Mamadou Moustapha lépp di benn te wax dëgg yàlla lépp rafet ndax wax dëgg yàlla seen taxawaay amul kenn amul ci lenn loo xam ne dana ko ci jeex ndax lépp leer na lépp rafet na kon kay di leen ñaan yàlla suñu borom rek gën leen a dëgëral gën sax yokk seen taxawaay guddal seen fan wéral leen kàttan na leen ci barke Cheikh Mamadou Moustapha waaye tamit di sant bu baax daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci Ousseynou Mahab di daayira Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Aliou ñoom it wax dëgg yàlla xëy na mbooloo mi demeewul noonu waaye wax dëgg yàlla seen taxawaay am naaj ko féer waaw loolu moom lu wér la yàlla rek laa koy seereel kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm yéen ñaan yàlla suñu borom gën a dëgëral leen jël seen fan kàttanal leen wéral leen yokk li nga xam ne yéen suñu borom matale leen du nekk Cheikh Mamadou Moustapha waaye ñu sant bu baax suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk fii tey muy Baye Sayer Touré di wax dëgg yàlla ku am pastéef moom di wax dëgg yàlla ci yoon wi ndax manoon na ne wax dëgg yàlla sama coono ci liggéey bi kon man noppalu jot na ci man naa noppalu waaye loolu lépp doxewu ko waxewu waaw tey moo ñu ëpp posé ñun ñëpp sant moom sëñ bi sama jëwriñ ji ma dena muy sëriñ Modou moom it ci taxawaaye moom it kasaalikoon na ko noonu kon daal ñi nga xam ne ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax wàccuwaay yu kawe kawe ñu ngi leen koy jox waaw ci dëgg fekk si gi ngeen ñëw fi fekk si muy lu rëy ci ñun tamit di lu kawe waaw kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm kon mu mel ne dafa am ndigal loo xam ne suñu jëwriñ bu baax ja bàyyiloon nañu ko muy Serigne Ahmadou Mbacké Aliou yàlla suñu borom doole ay leeram muy ci li nga xam ne moo dëgmal muy ñetti fanu baraxlu di bisu Cheikh Mamadou Moustapha mu ne damaa bëgg bu ñëwatee ñun ñëpp ñu àndandoo fonk ko taxawee ko def ci lépp lu ñu mën ak lu ñu mënut def ci li ci war lépp ci li jëm ci yoonu yàlla kon loolu tamit ñu ngi koy fàttali bu baax ñu xam ne rek moom. Sawan TV. Sawan TV. télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg. muy diine ak jamono. pour mën a am suñuy vidéo bu leen fàttee abonné. bu leen fàttee ba cloche bi. ndax moo leen di yëgal xew-xew yi. ak Sawan TV kumpa tàggoon naa yi.